dëgg la dund bi cher na ci ñoom mais dund bi cher na tey fu ñu seeralee dund nit rek ña ngi fay seeral dund bayuma te loolu du benn dëgg léegi li ma lay ñaan mooy ñoom ñi la ñuy wax ci yokk gi ak wàññi gi lu ñu la mën a ñaan yow Macky Sall ci mbirum wàññi gi gën ko wàññi ndax doole yi duñu benn te tamit prix bi fi nga xamante ni fa nga ko fixé teg ko foofu képp ku nga xam ne jóge na ci li nga xamante ni moom la sart bi tëral naka yoon daan te yoon bu koy daan il faut nga former ay éléments yuy dugg di wàcc ci bitig yi di xool naka la mbirum commerçant yi tëddee bu ñu gisee ni tey ñi ngi ci yoon bi nga xamante ni alors yoonu yërmandil bi la mooy li nga wàññi ñu ngi ci topp jàppal ni kat ñii alors ñi ngee dawal ndimbalu yërmande bi ñuy baamtu man li mooy sama wax. non ceeb bi ak diwlin bi moom comme li ma lay wax tout le temps rek mooy que ni il faut état def ci loxoom quoi puisque bagage yi mën a yomb parce que ceeb ak diwlin seer na seeraay boo xamante ni ay wàññi yi mu ci wàññi ay cox yi non loolu tax ñuy wax wàññi parce que bidon 20 litres diwlin bu daan jar 13000 gën caa seer 15000 léegi muy dem bay jar 28000 kon xam nga prix bi dafa diminué wu 2 fois nga ñëw wàññi 100 francs loolu du wàññi déedéet bidon 5 litres diwlin daan jar 4500 tey nga yóbbu ko 8500 après nga wàññiwaat 100 francs loolu du wàññi parce que baadoole bi sonn nañ daal luñ mën a wax waaw te en plus que tamit il faut Macky am noo xamante ni si bagage bi même bu dee delloo fu mu ko nekkoon sax mu xaw ko jege diwlin lu mu seer mu mën a dem 15000 parce que ndege Mauritanie bi gën ñoo jege sax ñoom ñoo ñu gën a yombi bagage loolu du yoon te bagage am nu muy demee fii lay jógee dem foofu si ñoom kon il faut mu xoolaat mbir mi nan la demee jaaduwul seer na trop saako ceeb bu daan jar au maximum Thaïlande bi muy wax wàññi na ko 13000 la daan jar léegi mu dem ba 18000 après nga wàññi si 1000 francs boo ci wàññee 1000 francs mooy ñaar 17000 léegi xoolal 13000 diggante 13000 ak 17000 ak 1000 francs yi si yokku woon kon kooku wàññiwul dara réew mi doxul ku la wax réew mi dalay dox na rek dalay nax président liggéeyul bu ñuy wax président rek ñun amuñu président. loolu am la wala. waaw mën na ni dañ ko wàññi wax ji moom mën naa ne foofu la yam ndax instant bi ñu toll nii ba léegi prix bi dafa xaw a stable donte ñu ngi jéem a wàññi ndax tamit gars yi instant bi ñu ko doon jaay kilo 600 mais instant bi dañu obligé di ko jaayee 550 sax ba 500 sax ku bëgg lu bare. moom sans dépense li nga jëndee rek ak li ngay jaay ndax bagage moom ni mu la dikkee rek yaay jéem a xool ni mu ci génne comme nag instant bi état jël na ay précautions ni day fixé prix yi kon dañuy obligé jéem a xool ñu koy jéem a toppee rek ndax tamit mooy suñu arrangement nekk arrangement population kon ñun ñuy jënd tamit dañuy xool luy jënd bu baax mën a xam li ñuy jaayee te instant bi ñu toll nii dañuy am problème sax ak clients yi ndax dès que état wax rek gars yi dañuy taxaw ni la da nga war a wàññi prix bi instant bii nii xam nga lii nii kenn du ko jaayee comme ça te xamuñu yow li nga jëndee donte sax boo si yoree stockage da ngay jéem a xool nooy négliger sa produit mën koo jaay loolu tamit da si am affaire bi daal métti na loolu da ngay obligé sax perte sax bàyyi mu def xam nga pour clients yi aussi tamit kon nag comme bu ñu waxee wàññi nañ comme fu muy jógee ku affaire yi port la war a amee changement bu ko defee ñun dina am problème foofu waaye bu fekkee dafa yokk ci kaw ñu indi ko ba fii mu yokkuwaat ñun tamit dañuy am problème pour jaay ko dañuy am problème pour jaay ko te aussi clients yi aussi dañuy am problème ak ñoom aussi ndax tamit dañuy bëgg jëndee loo xam ne duñ ko mën a jaayee te loolu tamit day indi yeneen affaire ay yeneen wax ñu obligé rek xool waaye saa bi moom ñu ngi xool ñu koy jéeman fexe bu prix bi gën a abordable clients yi mën see am aussi ñun tamit ñu am si ay jaajëfal ndax tamit prix bi comme nekkoon na kilo 600 à 700 léegi wàññi nañ ko léegi détail bi di ko jaayee 550 ba 500 sax bu koo xam dafa bëgg lu bari léegi moitié sac bi ñu koy jaayee léegi 6250 mu dikkee la kilo téeméer bu dee détail bi moom instant bi moom kilo 500 rek na ko jaay waaw pomme de terre wëy mën naa ne instant bi ñu toll sax prix soble bi ak pomme de terre bi dafa équitable dafa tolloo waaw tolloo bi sax moo waral li nga mën a jaayee soble mën nga koo jaayee pomme de terre bi donte pomme de terre bi comment dirais-je neexul conservé ndax dafa xaw a tàng nii instant bi waaw changement climatique moo tax du neex a kii moo tax ñu obligé xool ñu ñuy wàññee bagage yi mu gaaw mooy loolu ba si pomme de terre bi noonu la fa demee instant bi ku si bëgg lu bari da la ko jaay kilo téeméer bu dee détail bi moom kilo 600 na nga koy jaayee ba 550 vraiment mais yenn saa soo gisee koo xam dafa bëgg lu xaw a bari ñu jëm kaa wàññi ndax tamit bëgguñu di ko jaayee lu seer di am ak problème ak client yi te aussi war nga tegi sa bagage ba mu yàqu wala nga xool tamit lu ngay jëndee du la arrangé moom dañuy jéem a xool du ñuy jëndee xool tamit dañuy jaay
affaire bi noonu la quoi. li ma koy lancé mën naa ni sax yéen a bëgg gën a xam ndax tamit jaaykat moom lu mu mën a jëndee lu mu jëndee lay xool mën a am ci le profit xool lu muy jaay kon donc fi muy jógee noonu war a wàññi prix bi foofu parce que bu ñëwee fii ñun lu ñu teg rek dañuy jaay ndax ñun xeebuñu bénéfice ndax dañuy détaillé dañuy en gros kon ça dépend si client bi ak bu muy ñëwee quoi te ñun dañuy obligé xool bu fekkee ñoom bu ñu ñëwee bu ñu jaayee loo xam ni prix bu abordable la boo xam ne fu ko génne daan si mën a jaay mën si am dara ñu jaay ko ndax ñun moom wax dëgg fa yàlla prix bi wàññeeku sax moo ni aanaan ndax képp koo xam ne danaan jënd 10 kilos bu prix bi seeree du mën a jënd 10 kilos 5 kilos la jënd wala 2 kon loolu du sama arrangement kon donc mieux vaut que ñu wàññi ko boobu prix bi wàññeeku ñu mën ko jaay am si dara client bi tam mën a am si lu mu dara waaw loolu tamit ñu si jàppale bu baax a baax bu fekkee dañu wax affaire wàññiku na dañ ko wàññee fa muy jógee bu ko defee ñun ñi nga xam ne ay détailleur nañu ñun dañuy nekk fii di dóoraat di si am dara ba ñu mën si am dara quoi te jaay bi tamit day gën a gaaw day gën a am rapidité te loo teg tamit dafay gën a gaaw te loolu tamit sant yàlla la te loolu nag ñoom ñoo si mën a jàppale mais bu ñu waxee wàññeeku na te bagage yi wàññeekuwul client yi tamit di jàpp loolu tamit dafa nice. ñun wàññi bi ñun gisaguñu waaw parce que xam nga moom gisaguñu ko ba commerçant yi boo leen nee wàññi leen ñu ngi leen gën a jënd seen ay marchandises dañ ko boole ko dañ koy jaay ba pare doogaa ñu wàññi te bu yokk amee tey jii tey ñoom duñu xool seen marchandise bi nekkoon ci biir seen marchandise yi ñu tegoon que duñ si seet buñ nee yokk na rek dañuy yokk si saas buñ nee wàññi leen nag ñu daal ne nag léegi ñoom mënuñu wàññi parce que ñoom seen magasin yi li si nekkoon ba tey jógagul te loolu du yoon suñ ne yokk leen dañu war a yokk suñ ne wàññi leen dañu war a wàññi li ñuy wàññi bu ñu jëlee suñu njëkk la taf ko si mënu wàññi kon ñooy yem c'est la même chose soble baa ngi dañ naan soble bi wàññeeku na boo demee wàññiwul dana pomme de terre bi wàññi na wàññeekul yëpp a jafe instant yëpp a jafe yëpp a jafe yëpp a jafe waaw léeg-léeg ñu ne soble 400 lay jar nga dem fële ñu la téeméer la ñuy jaayee nga di pomme de terre 500 ñu la 600 la ñuy jaayee ba démb si ngoon moo suñu ñun nag sonn na dañ ñu war a jàppale xam ne lépp rek di jigéen ñi koy dawal seen bopp président mën na ko wàññi ndax yëpp tey poor ba lay génne yaakaar naa bu defee sa poor ba rek yëpp day jafe sa poor ba ceeb ba bu ko jafee loolu daf fay jafe diwlin ji bu ko jafee daf fay jafe ñoom ñoo war a wàññi ci kaw lañu war a wàññi essence bi wàññi yëpp lañu war a wàññi comme que yàlla dogal na léegi suñu dargaal yi nee nañu am na essence am nañu pétrole te xanaa dañu war a dund États-Unis ko ah man de loolu laa yaakaar